gouvernement man daal man dama réew yi bëgg a dee rek ñu xorom nañ ay Thierno Bocoum ak Cheikh Ousmane Touré dama réew yi bëgg a dee rek yàlla xam na ni Thierno Bocoum ndeysaan moo tax gis nga nit boo amut loo wax rek noppil parce que boo ko bëggee forcer di créer ay situation maanaam da ngay ñàkk xorom et puis da ngay wax lu waaye di Thierno Bocoum ku ko masaana xam ci pertinence am ni mu mënee débat ak ni mu mënee wax ju taxaw Thierno Bocoum di wax yow xàmmewul sax diggante mai ak avril bu jiitu nee na 5 avril lañ ko commandé ne balaa xawma fin de mai man li ma jaaxal mooy yow président de la république 2 avril la prêté serment nga ne 5 avril le président de la république wax son premier ministre Seydina Ousmane ne ko léegi nañu diriger plan d'action du gouvernement man daal man dama réew yi bëgg a dee rek ñu xorom nañ ay